daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence. jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com nuyuwaat nañ leen bu baax a baax di leen ziare Ibra Diouf la ñu seet si fi nga xamante ne moom mooy marché Tilène borom Mbéwane production. mu nekk promoteur daaw mu tëgg combat Fourrière bu Grand Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy armée bu Ngéwal ngeen gis ni nga xamante ne noonu la arène nationale ba meloon keroog ren nag mu taxawalaat combat bu am solo combat bi war a dox ci diggante Grand Mbagnick ngeen xam ko Kalmu Ndour ak Caatu Waalo bu écurie Waalo ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom combat boobu mu fas yéene ko amal le 30 octobre Ibro dama lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp su ko defee ñu waxtaanee ko saison bi nga xamante ne moom lañu dëgmal ak bi nga xamante ne moom lañu jóge. jërëjëf Lamine Seck di wax unsubillah bismillah barkeb Serigne Mbacke Madina ginnaaw bu ñu la dalalee fii nga ñu fekk ci marché Tilène muy suñu bërëbu liggéeyukaay di am mbégte kontaante lool ci fekk gi ñu ci fekk ci la masawu coono yi ndax ku ne xam ne mois bi naaj bi tàng na dëkk bi xat na foo jaar pour jàll rek amul ndax ndox meek ñoom seen te xuus nga ba ñëw fekk si nu fii li ko waral nag mooy làmb rek ak li tax ñu naan làmb ndax Lamine Seck bul fàtte ne làmb dafa xaw a doy waar. waaye lu muy doy waar kenn ku ci ne soo nekkee ci li la war yaakaar naa waar wi du la yóbbaale yaa koy yóbbu ba àgg ca digg wa loolu nag ñu ngi ci sant bu baax staffu Mbéwane production bi grâce suñu mag suñu xarit Alaaji Bada Dione mi nga xam ne moom la ñu fekk fii ñu nekk place am di nuyu ñuy liggéey ci place bi yëpp di siyaare njabootu lam gi yëpp rek ginnaaw bu ñu nuyoo président Bira waaye suñu mag suñu xarit monsieur le ministre Matar Ba di nuyu waa Mbéwane gépp muy Caacaw Nguy si Ndorong Mbaa Fay ñii nga xam ne ñoo nga Mbéwane production ndax Mbéwane production structure bu bees la boo xam ne fii ci Ndakaaru moom bees na fi waaye waa Mbéwane ñi ko taxawal yàgg nañu koy doxal di ci tëgg ay làmb yu am solo fee ca Mbéwane ñu doyloo ma jiital ma ne ci bopp bi ànd ceeg nag suñuy mag ànd ceeg itam suñuy morom loolu moo waral Mbéwane production Lamine Seck. Mbéwane production sa structure bopp la wala dafa nekk association boo xamante ni dëkk ba ci boppam la concerné. non xam nga bu ñu nee Mbéwane production rek li mu und mooy dëkk bi yëpp la concerné donte Ibra Diouf a nekk ci bopp bi di wax mooy def ay démarches mooy def lépp mais am na ñu ne ci ginnaawam parce que nit mënul dem sans kenn ñun dañuy wax ne chaque jour rek képp koo gis muy ànd ak nit di dem rek kooku mën nga jàpp ne ku baax la waaye ku beru yow donc dañuy jàpp ne am na lu tax nga beru. te ñun amuñu objectif boobu parce que dañu dëkk ci dëkk bu mag. juddoo ndook ñoom yaroo ndook ñoom. kon lépp lu ñuy def rek dañ koy def ci turu dëkk ba. loolu moo waral ñu taxawal Mbéwane production bi. ndax Mbéwane production bi ñu ngi ko taxawal fin 2005. man la woon Papa Ndiaye Ali Fall Dieng tëgg ci lam ñun rek ñoo mës a fere bool lépp mbapat fere ci 2 millions. yaakaar naa def nañ koy atat ba tax yàlla dogal ñooñu ma ci nekkandoo doon ñëpp dem tukki man itam ma des fi bi ma fi desee itam ma nekk di yëngu ci lam ba bokk ci kuréel bu mag bu ñuy wax le jeune amateur yaakaar naa Alaaji Bada Dione mi lu mat 200 ba ci 300 ci ren moo ma téewoon sax ne ma xaaral ba ci kanam door a jël licence. mais ñi waroon na fekk ñu jël ay licence wala ñu tëgg ay journée. loolu nag mooy am kilifa ndax suñu mag la. te lépp lu ñuy def dañu ñëw waxtaan ceeg moom. loolu moo waral Mbéwane production. mais l'essentiel que daal man maa ne ci bopp bi. waaye am nañ ne sama ginnaaw di ma jàppale. ok loolu am na solo ñu jékki-jékki ñu gis la nga dugg ci arène bi muy saison bi nga xam ne moom lañu génn muy 2021 2022 bi nga tëgg benn journée lan moo tax benn journée. waaw benn journée bul fàttali Lamine Seck ñu ngi amoon date le 6 février bi nga xam ne ci la Sénégal waroon a finaalu ñu rapporté ko duggal cas force majeure boobu nag ñu ngi commencé woon ci lutte avec frappe bi lutte simple bi ba fas yéene woon teg Ibamar 3 millions. waaw bul fàttali Lamine Seck bés boobu dañ cee def lépp ba ak ca pandaw la Sénégal war a finaalu ñu ne lu ñu teg même miss bi bu ñu ko laajoon Sénégal finaalu jël coupe bi dañ koy joxe parce que boobu coupe bi moo nu gën a lu ñu mën a am ci la ñu reporté combat yi fekk na nag ñu ngi dox combat lutte avec frappe. yàlla dogal ci diggante bi xat-xat am ñu continuer lutte avec frappe bi
ndax gis nga suñ première journée dañ ñëw engagé arène nationale te sa rare nga gis premier promoteur ñëw engagé Ibamar arène nationale majeure partie bi dañuy ñëw Ibamar raam ba dem arène nationale mais ñun suñ gëm-gëm mooy lamb yàgg nañ ci parce que 97 ba léegi ñu ngi dem lamb ñu ngi seetaan lamb ñu ngi organiser lamb kon donte ay gan lañ ci donte am na luñ ci xamut itam am nañu ñoo xamante ni xam nañu lamb te luñ ñu wax def ko buñ ko defee dañ ciy gis résultat. kon benn journée bi yow la neexoon mais bu la neexoon. benn journée bi man la neexoon parce que même bi journée bi jàllee ñu ngi doon proposé leen man maa ne laat ma ne ko nañ bàyyi ba déwén parce que ñun lii ñu nekk muy jaay tisi yi ñu nekk moo ma gën a lam foofu xëy na nag lam da di sama bëgg-bëgg doon sama passion mais liggéey bi ma nekk jàpp naa ne lee ma def ci lu mat 20 ans kon yaakaar naa loolu amul len loo gis ci sa kanam loolu la ko war a mën a gënal donte nag leneen loo gis mu nekk sa bëgg-bëgg nga opté ko war nga koo mën a def làmb nag ñun bëgg-bëgg moo ñu ci dugal mais pas xaalis parce que xam nañ ni ñuy amee xaalis xam nañ ñu ci xaalis parce que ay commerçant lañ waaw depuis 25 ans ñu ngi def commerce yi. ok loolu am na solo première journée bi ndax bi nga ko defee gis nga ci sa bopp. waaw wax dëgg yàlla bu yàlla rek taxee gis nañ ci satisfaction 200% loolu nag ñu ngi koy sant suñu xarit Abdoulaye Ndiaye ndax bi ma ñëwee daf ma woo ba mu ñëw mu ne ma su ma sañoon de comme ay xarit lañu fu ñu la gis ma nii laa bëgg ñu liggéey yàlla dogal ñu ànd liggéey ci waaye biñ ci liggéeyee moom satisfaction lañ ci gis 100%. wax dëgg yàlla amul ci côté yëpp ndax benn lamb soo ko tëggee stade bi fees xam nga arène nationale sa première journée nga duy rouge ba ubbi zone bi xeex amut xuloo amut kenn blessé wut loolu rek réussite la te loolu def nañ ko arène nationale. te la nga dugaloon génn ba am lu ci topp. waxatuñ lool wax dëgg yàlla moom sat nañ ci bu baax a baax. parce que lañ ca defoon mbëri yi ñëpp wàccoon nañu ak ñoom ñi nga xam ne tuddewoon nañ leen drapeau yi ñëpp ñëw nañu à masse andi mbooloo andi ak jàppale bu wér peng ñu ngi ciy profité di nuyuwaale suñu mag suñu xarit Lamine Gueye les coordonnateurs bokk gis-gis ak xombal nga xam ne moom lañ tuddewoon drapeau bi daf cee jàpp ci biir jàpp ci biti dañ koy defal mention spéciale mais journée boobu moom elante woon journée buy ñëw mel noonu wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax. ok nga tëgg beneen journée la saison bi jeex nga tëgg beneen journée mu war a nekk le 30 octobre war a nekk ci diggante Caatu Waalo ak Grand Mbagnick Lamine fi nga dóor moo gën a kawe de. waaw xam nga mbir moom soo ci nekkee par benn da ngay teg par étape boo nee 1 2 3 4 5 par escalier la rek yàlla dogal na biñ génnee ci journée bi ci suba ga lañ toog ak suñu staff waxtaanaat visé woon itam même ñaari mbëri parce que dañu gis Caatu Waalo seetaan nañ ay journée am bul fàtte ne grand spécial la mujj a bëre moom ak Ama bu Malika keroog bi nga xamee ne Balla Gaye dafay bëre ak Gris Bordeaux Eumeu Sène waaw Eumeu Sène ak kee ci la bëre spécial avant tout loolu gis nañ ko mu doon ndaanaan di mobiliser ba pare di bëre moom prip tip la Grand Mbagnick moom kenn du ko présenté parce que yaakaar naa ku mën a bëre Eumeu Sène senior Eumeu Sène senior c'est de grand champion moom la mujj a bëri moo tax ñu xool leen ñoom ñaar décroché combat bi doon na nag metti woon na ndax keroog bi ñuy def face to face bi yaa nga foon dégg nga bi la ko laat di wax presque 15 jours ñu ngi doon négocier ak ñoom 15 jours lañ négocier ak ñoom mais xamoon nañ ne affiche la boo xam ne buñ ko joxee amateur yi nañ kontaan te xam naa ne liggéey biñ ci liggéey ci mois de octobre bi non beneen affaire la ndax dañ koo bëgg a tuddee ku mag koo xam ne mooy mandat fondateur Mbewaan production muy premier adjoint maire commune Ndiéyène Sirakh muy Alaaji Modou Kane Thiaw kon Alaaji Modou Kane Thiaw mooy parrain wu le 31 octobre incha allah mooy doon parrain bi ba pare moo doon mandat fondateur bi moo doon financière bi moo doon lépp waaw parce que moo fay suñ kilifa parce que noo ci fas yéene liggéey bés boobu non ba fii ma la koy waxee sànq léegi yaa ngi dégg sama téléphone di sonné spécial bi ñu war a teg rek ak avant spécial bi doy na làmb te xam naa fekk ak ngoon danañ finaliser bu ci yàlla andee muy combat yoo xam ne doy waar la war a doon incha allah le 30 octobre ren daal bëgg nañu Lamine Seck mini benn production dina def 5 journée waaw te loolu moom pare nañ ci tous les côtés. loolu waxtaan nga ci ak Abdoulaye ba mu ne loolu mën a nekk loolu lu mën a nekk la parce que moom bu fekkee temps bi maye na ko mën nañ ëpp sax 5 journée parce que date bu ñu jàll bu ñu ca jógee incha allah dañuy jël beneen date waaw bu fekkoon ne nag CNG dañu maye nga jël date yi nga soxla mais léegi loolu dañ na léegi dañ lay jox benn date nga organiser bu jeexee nga dugalaat joxe sa caution ñu jox la beneen date loolu itam ñu ngi ciy nuyu bu baax waa CNG gis nañ dem ba léegi ñu ngi def ay waxtaan ay réunion mais liñ leen di gën a conseillé mooy nañ xam ne làmb dafa metti te sport national la loo xam ne nag national la dañ koy bokk ak ñëpp kenn ku ci nekk ñu fexe protéger la soo ci dugalee fukk
même soo amul fukk ak juróom sax sa fukk génnaat. parce que loolu moo lay mën a permettre. li ngay mën a naal mu mën a àgg. objectif Mbéwane production lan la ci lamb. non incha allah moment bii sax ñu ngi doon bëgg combat bu mag a mag a mag a mag ba àgg nañu sax ci def kase bu toll ni ci 50 millions mais xam naa loolu déggoowuñu ak mbëri ba dañ koy dëxañ. nekk gu ci suuf comme ni nga ko waxee sànq rek di raam mais biñ génnee ci journée bee wax dëgg yàlla amoon nañu ay accompagnement yoo xam ne proposé nañu combat bu mag a mag a mag a mag. te ñun ñu ngi woon ci pare nañ ko parce que nee naa la ñun lam duñ ci ay gane 97 ba léegi maa ngi dem lam maa ngi seetaan lam nekk le vice président association des jeunes amateurs de lutte kon yaakaar naa lam moom xam naa ko. donte mënu maa xam lépp mais su ma xamee Lamine Seck xam kii xam kee kenn ku ne indi wàllam parce que ànd noonu la. nit mënul def dara man ñaanuma yàlla ànd man dong di dox. loolu bëgguma ko sax. parfois doo bëgg dara Abdoulaye Ndiaye génne la ci. non parce que laat. non ni la nañ def ndànk-ndànk. waaw bien sûr parce que des fois ma contacté ko ne ko diw ak diw ak diw mu ne ma non diw ak diw soo nangam ak nangam soo ci dugalee nangam pour nga génn ci nangam day jafe. ma bàyyi mu seet waaw parce que dañuy ànd yenn saa itam ma ne ko kar ne ko combat diw ak diw mu ne ma ay waay fàttali nga ma combat boobu mu ngi sama xel mais dama fàttu combat boobu baax na nañ ko dox. ànd noonu la. dañuy wóolu wante doyloo wante. kenn ku ci nekk jox sa morom confiance. parce que loolu mooy yëfi bu dee jon mi lu mu guddi su ma combat ne ci sama xel dama koy woo mais alaaji nangam ak nangam mu ne ma montant nangam nangam. jeex na. bi nga commencé liggéey ak moom daal comme ñi mu coordonnaire bari na moom Abdoulaye Ndiaye bi nga demee ba am yittewu liggéey ak moom boobaak léegi yéen a ngi liggéey macha allah am nga satisfaction ci moom. waaw bien sûr parce que xam naa liy boole nit ak nit moom ñaanuma yàlla mu boole ma ak kenn muy xaalis ak la ca des ndax xaalis moom ñun mooy suñu dernière chance ci li ñuy communiquer parce que xaalis du dara. loo fi gis dafay jeex am nit ñi moo gën am xaalis. kon yaakaar naa Abdoulaye bañ commencé liggéey. nee naa la ba bébé julde commencé bëre premier combat ba deuxième maa ngi nekk ak moom musuma am ci moom lu mën a xarit parce que sama combat yi budget bi demoon na 10 millions et quelque avant may dem di ko jox sama xaay dama koo ñëw takkaay bu bëri jox ko mu ne ma tegal ne xaalisam la génne joxe avance xaalisam la génne joxe caution def lépp. bii passé dernier moment laa ko door a jox xaalis. kon yaakaar nit ku lay defal loolu mënoo ko fay. wax dëgg yàlla. dem na ba sori ci joxe lépp. sama xaay dernier moment laa door a dem tak xaay bu bëri jox ko mais bi ma ñëwee daf ma ne tegal ne su ma ko yittewoo wala mu ne ma woo ma ne ma su ma yittewoo xaay rek dinaa la ko wax. dëgg la jeex na nit loolu am na solo macha allah loolu am na solo kon rendez-vous bi le 30 octobre la danañ ci gën a yaatalaat incha allah rabbi mais pour fa mu waxtaan ak yow ci saison bi nga xamante moom lañ génn lan moo la ci neex ak lan moo la ci naqari moo xam sa journée la moo xam journée keneen la moo xam doxalinu CNG la. waaw li ma ci gën a naqari moom bokk na ci groupe bi nga xam ne dafa nekk arène nationale. donte man daluma ñi ma dal xamante na ma ak ñoom ndax bul fàtte ne am na ñetti combat ba ci ñeent yoo xam ne courant dafay coupé ñu woo promoteur bi ne ko faaw nga jënd carburant pour groupe bi mën a déclencher tàkk xam nga loolu itam y a de risque te fay frais de organisation bul fàtte ne CNG frais de lam ji gën a ndaw frais de organisation 375 000 francs la ñu fay loolu ko bare fay sécurité fay barrière léegi courant coupé ñu ne la da ngay jënd essence pour groupe bi tàkk. frais de organisation kon sécurité ak barrière bokku ci. non bokku ci. da ngay fay sécurité fay barrière fay frais d'organisation benn ci bokkut ak sa morom détail par détail la mais normalement groupe boo xamante ni dafa nekk ci stade bu toll noonu wax dëgg yàlla war na amul sax waratu xaar sax bu courant bi ne taj fay rek dafa war a déclencher tàkk parce que loolu mooy yoon. parce que bul fàtte ne combat Gabarsi ak Ahmed Dem. ci lëndam lañ bëri. ak combat yu bëree bëri yoo xam ne mënuñu wax seeni borom dañu yëkkati 210 000 dem jënd essence mais 210 000 ñaata boo ko doon joxe dépasse sa kër ñaata mois la 2 mois doo joxe dépasse mais imagine toi nga boole ko fay frais organisation def li nga war a def lépp joxe sa caution CNG lépp mais loolu dafa metti loolu itam ñu ngi leen ciy ñaax en même temps seen réunion bi bërki dem bokkoon naa ci ñi war a dem mais yittee ma tënkoon dem ma dégg naa ñuy waxu yokku licence ainsi de suite waaye dama leen di wax ne président Bira licence mbër wala promoteur. licence bi promoteur. dañ ko bëgg a yokk def ko ñaata. waaw dégg naa daal xam naa waxaguñ prix bi. mais dégg naa dañ ko bëgg a yokk. mais bu ñu fàttee ne ñoom liggéey nañ fi liggéey bu am solo parce que ñoom bi ñu ñëw daaw jéeg ñu ngi fekk 20 promoteurs na fi mu ne boo calculé woon promoteurs yi dem na 40 kon mën nañ ne côté boobu dox na kon bu ñu ko yàqal seen bopp. te itam la fi nekkoon Covid bi ba léegi moo fi ne de. la mi seet waaye nag am na loo xamante ne du ma ci d'accord ak yow. parce que licence 300 000 lañ ko doon jaayee. léegi bu ñu ko wàññee dafa am lu ko war a lool muy mbas mi Covid ba jeex na nag léegi c'est normal ñu yokkaat licence yi yóbbu ko prix ba mu nekkoon. Lamine Seck Covid bi jeex na waaye situation ba fi newoon moo fi ne déggoo fi ma sànq de am na ñoo xam ne bi nga leen rombee sànq bu ñu añee du ñu reer tey
situation bi tey la gën a critique parce que bul fàtte ne même Covid bi sax nit ñi dañu xamoon ne feebar la mais fi mu ne feebar amut dara amut nit ñi mënuñu am lu ñu lekk kon même situation bi moo fi nekk kon li ñu gëm na bëgg mooy ñu bàyyi licence yi fi mu nekk ba pare xool nu ñu protéger mbër yi parce que bul fàtte ne da ngay jox mbër sa avance man dal na ma sama combat yi am na ci combat boo xam ne sama lam ji passé 9 combat moo daw am na ci combat boo xam ne ajjuma la ñu borom déclaré ne dafa blessé ba tey maa leen di topp ci combat yi laa leen war a dugal xam nga loolu itam ay risque la te CNG du jël benn décision xam nga loolu itam ay risque la yoo xam ne ñoom dañuy liggéey ak ñoom bu mbër amut promoteur du am bu promoteur amut CNG du am ñoom ñëpp dañoo war a booloo kenn ku ci nekk ñu xool say intérêt fi mu ëppee doole ñu défendre la ko parce que ñun bu ñu demee di dugal caution dañ naan noo ku joxe 1 million doo am date nga joxe sa 1 million kon war nañ sa 1 million boobu ngay joxe ñu protéger la ba nga mën cee jotaat légalement loolu mooy logique bi di loolu moo war am loolu lu gën a métti ci saison moo fi gën a métti parce que du dul yoon lan moo la ci gën a neex noonu li ma ci gën a neex mooy combat yi neex na bul fàtte ne ren am nañu 80 nangam journée daaw amuloon daaw jéeg amuloon man loolu moo ma ci gën a neex parce que nit su nekkee ci mbir dafa war a ñaan yokkute man su ma sañoon ku ma xam da ngay yokku waaye doo dellu ginnaaw nag nit ku xolam setul moo koy yéene nit ñoom fi ñu jàpp baax na nañu gën a protéger lamb ji gën a defar stade bi te xam ne arène nationale mise arène boo xam ne dañ ci def 32 milliards kon waruñoo dem ba groupe di couper ñuy jënd essence loolu du xel sax nangu ko loolu xel nangu ko meilleur combat de la saison boo ko doon joxe ban ngay jox meilleur combat de la saison ci ni ma ko doon bu ma ko doon jox tey dama koy jox Sokh ak Franc ci côté organisation mobilisation wala ci biir bëre lépp tous les points ndax bul fàtte ne na arène nationale mel Balla Gaye bëri na fa melu ni Bombardier bëri na fa melu ni Gris Bordeaux bëri fa bëri ki dem melu ni ñoom kenn xaar woon ko ci ñoom ñu duy stade ba li nekk ci biti ëpp li ne ci biir kon kay loolu mooy meilleur combat de saison ñu bëri ci ay minutes yu néew daanante ambiance am bàkku am lépp am loolu mooy bëri am loolu mooy c'est le meilleur combat man ci man mooy c'est le meilleur parce que ñeent yi ñu doon xaar ci ñoom ñëpp am na waaw loolu am na solo déwén seen affiche yi ñu ngi taxaw affiche yi taxawagun yow su ma la waxee nag damay génnee sa bos parce que bu la neexee nga ne sama bos yi taxawagun ban moo la ci gën a neex en tant que amateur Sa Thiès Reug Reug lu tax parce que dafa doon combat boo xam ne combat déclassement la ci ñoom ñaar donte kenn ku ci nekk déclenché woon na waaye fi mu ne ñoom fi mu ne bu kenn ku daan sama da ngay dugg ci cour de grand c'est facile c'est force mu doon combat boo xam ne combat de taille la ci lépp ñoo ko tolloole man mooy da sama combat bi ma gën a neex ci année bi ñu jëm incha allah. kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaw jërëjëf Lamine sax xanaa tàggatoo bi nga mayoo ma nuyu nag sama mbokki bopp di nuyu bu baax sama xarit Mbaye Diouf marché asalem waaye di nuyu waa Mbewaan gépp ndax Mbewaan dama ne Lamine Seck dafa doon dëkk bu mag nekk ay village yu bëri yoo xam ne ñoom ñoo dooleel Mbewaan production di ci jël bu baax suñu mag yi nga xam ne wax dëgg yàlla saa su ne ñoom itam ñu ngi leen di dégg den wax ne itam nañu gën a jàppaat te xam ne am nañu bés bu mag le 30 octobre ànd ci ak can ci biir Mbewaan muy Modou Kane Thiaw boo xam ne socialiste la tey boo demee ca biir Mbewaan mu ngi fay tabax hôpital boo xam ne plus de 50 millions ci moyen boppam kon yaakaar naa kooku bu ñu ko dee sargal le 30 octobre jàpp naa ne li dalee Mbeewa képp ku bokk ci commune Ndiéyène Sirakh di nga ñëw arène nationale ñu jox ko nag combat bi gën a neex ci saison bi muy Grand Mbagnick ak Thiat Boalo kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama mag yu baax ñi nga xam ne ñoom Bakary Tine ñoom Assis Ñing ñoom ñëpp rek nga xam ne wax dëgg yàlla saa su ne dañ may woo di ma conseil rak defal nii rak defal nii rak defal nii doon loo xam ne daal même bu fekkente ne yow amoon gëm-gëm sax da ngay gën a am courage parce que ñoo xam ne ñoo la mag ëpp lay at di la woo naa la soo defee nii baax na solo ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di nuyu nag staff Mbewaan production bi yëpp au niveau de Dakar ku ci mel ni Mor Sey Khadim Diakhaté di nuyu képp koo xam ne nag yaa ngi ci jeune amateur di mënuma lim ñëpp mais damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Papa Modou Bey mu jaarale ko ci Balla Diop mi nga xam ne moo yor porte parole bi kenn ku ci nekk rek maa ngi lay fekk fa nga ndax di la balu ak di la balu ak di nuyu bu baax Ilimane Diop Seras ndax bu fàtte ne bokkoon na ci ñi ñu tudde drapeau Ilimane Seras waaw koy siyaaraat bu baax a baax saf ngeen sàppale ko ci làmb ji moom jeune amateur waaw mais xam nga jeune amateur nag mooy làmb parce que bul fàtte ne fi mu toll nii jour bu ci nekk bokk nañ ci ñi ëpp ay nit ci stade ba tey boo demee en auxilios jeune amateur dafay nekk
boo demee loge officielle seen amateur a fay nekk. kon seen amateur mooy si le meilleur. moo tax Modou Baye Fall dem na pare di gundaandaat. waaw léegi rek la ma doon woo téléphone appel baa ngi nii. léegi même pas 5 minutes. la ma doon woo téléphone. li ma wax ne dafa dem Paris barki démb ci guddi. kon yaakaar naa ñun ñëpp on est ensemble. ñoo far di ñaan saytaane bañ a dox suñu diggante kenn ku ci nekk lépp luy sa mébét doon sa yéene suñu borom mattali la ko waaye daal staff Mbéyane Production maa ngi leen di sant. ku ci mel ni Mor Sey di nuyu bu baax sama nijaay Dieye Sène ndax day jàpp ndax bul fàtte ne dafa doon sama kilifa bu pare doon sama nijaay keroog bi nga xam ne dañu war a déposer jart yi dafa ma ne doo génne sa xaalis moom moo génne 1 million joxeel ma caution yaakaar naa kon loolu ndam la di nuyu bu baax sama xarit Jibi Ndiaye di ko jaalewaat soxnaam bul fàtte ne soxnaam dafa wàññeeku di ñaan suñu borom xare ko àjjana mook ñoo ko fekk ñoom fekk ñëpp di nuyu ñëpp daal képp koo xam ne yaa ngi fii ci marché Tilène daal maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di jox waa Mbéyane rendez-vous di leen wax ne am nañ bés bu mag le 30 octobre ci arène nationale ak kan drapeau premier adjoint maire Modou Kane Thiaw jërëjëf di leen nuyu bu baax di am mbégte kontaan ak yow jërëjëf Lamine Seck daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence.